ahlan wa sahlan ñu xoolal la yéen kaay xëy fësal ñu door ko Sud Quotidien mi ñëw ak ñun ci xibaar bu tiis bu naqari lool ci Sénégal ndax dañoo ñàkk démb patrimoine boo xam ne si ne Sénégal jooy na ko mu di Mamadou Makhtar Mbow mi fi bàyyikoo démb tax na Quotidien ñëw ak ñun di ñu xamal kan mooy Mamadou Makhtar Mbow mi ma jiitu woon ministre de l'éducation nationale maanaam ci ron wàllum njàng meeg njàngale mi ci biir réewum Sénégal yor na ko fi ba mu ci jugee yor na li nga xam ne si ne moo di directeur général de l'ESCO depuis 1974 1987 mi ngi ko nekk ci bërëb boobu dafa defal Sénégal liggéey bu am solo moo tax Sénégal gi yëpp sa ngëm tey mel nañ ne journal yëpp xëy fësal di Mamadou Makhtar Mbow Sénégal du ko fàtte la témoin yéen a kaay ñëwaat ak ñun ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn na def ci moom témoignage nga xam ne si moo di ancien président de la République bu Sénégal di Macky Sall moom tamit génn na rendre hommage ki nga xam ne si ne moo di Mamadou Makhtar Mbow ndax dafa doonoon ko xam ne si ne patriote la doon ko bëgg réewam yàgg liggéey réewam moo tax tey ñëpp a génn xëy di ko rendre hommage référence yéen a kaay ñëwaat ak ñun ci coow li nga xam ne si ne moo di Abdoulaye Sylla ba tey ndax jamono ji Abdoulaye Sylla dafa mujj tourné porte plainte ci liñ koy tuumaal ne faux et usage de faux ci lay porte plainte ndax dañ koo tuumaal document yoo xam ne si ne du moom bind ne président Macky Sall moo signé ne dafa jox ki nga xam ne si ne moo di Abdoulaye Sylla 2750 kilos or loolu nag moo tax jamono ji Abdoulaye Sylla contre plainte na contre x pour wër ki nga xam ne si ne moo bind document bi maanaam daal Abdoulaye Sylla lañ koy tuumaal weddi na ko ba tëdd ca naajo ne dara du ci moom référence yéen a kaay ba tey mu ngi ñëwal ci Amadou Ba borom nouvelle responsabilité di xam ne ne jamono ji jekku na trop li nga xam ne moo di élection législative yi pour am ay centaine de personnes dugal leen ci biir ba tey mi ngi waxaat ci ki nga xam ne si moo di Barthélémy Dias di xam ne ne c'est bien possible pour jiite li nga xam ne si moo di coalition sàmm sa kàddu Walf Quotidien indil ñu ki nga xam ne si moo di Pape Samba Mboup ex directeur de cabinet président Wade mi nga xam ne carrément PDS du gagné législative yi bu àndee li nga xam ne moo di Benno Bokk Yaakaar du mas a gagné dara ci élection législative yi Libération yéen a kaay ñëw ak ñun ci gang bi toppat xale bu jigéen bi ba jàpp ko jëloon ci moom 6 millions police mi ngi dal seen kaw ba léegi bàyyiwu leen benn yoon jamono ji jàpp na ñaar ci ñoom pour wéyal enquête am ba fexe leen jàpp ñoom ñëpp ba 6 millions ndaw si fi mu dugg ñu génnewaat ko fu mu dugg na génnaat ndax ndaw si ba muy liggéeyutoon ngir ay naafeq ay sàmba suyaa baari di ko kar di jël xaalisam kon 6 millions yi fu mu dugg daa war a génnaat L'Observateur ñëw ak ñun ci Amadou Ba mi topp tànk Benno Bokk Yaakaar di leen ronxat benn par benn ndax jël na ci ñoom lu toll ak 300 maires yoo xam ne si ne mi ngi leen di préparer pour def leen ci ay listam législatif yi mu jëm daal waa Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba na ronxat seeni nit ba boo xefee duñ yóbbu dara ci législatif yi ndax borom nouvelle responsabilité mayu leen dara ci ay nit yi nga xam ne si ne Macky Sall lañ àndaloon mi ngi xool naka lay def ba ñoom ñëpp mu récupérer leen ci watam maanaam daal Amadou Ba poisson la jamono ji ki nga xam ne si moo di président Sall astaghfirullah ancien président Sall bis bi yéen a kaay xëy fësal ajjuma saw muy xam ne opposition bi waru ñoo am lu mat 50 députés te Pastef lu mu ndaw war naa am 110 députés pour dem ci li nga xam ne si moo di assemblée nationale bi bu xoolee ci jamono ji ni réew mi di doxee daal gis ne ne Pastef moom war naa mën a am 110 députés yu ko teewal assemblée nationale yàlla bu sa yaakaar tas bis bi yéen a kaay yemul ci loolu ba tey mi ngi rendre hommage Mamadou Makhtar Mbow mi nga xam ne journal yi tey boo xëy ibbi fekk ko ca biir mu doon patrimoine doonoon ko xam ne si ne Sénégal gi yëpp ko nawloo ak jëf ju rëy jëm jëfal Sénégal tax na daal ba tey ji kenn fàttewul Mamadou Makhtar Mbow yéen a kaay Serigne Saliou Gueye bi di yor mi ngi xamal ne Pastef pare na ci élection législative yi pour faire face ak mbooleem ñi baax pour déposer seen ay liste Pastef daal jamono ji moom jël na ay décision pour dem moom kese c'est la première fois Pastef dem ci élection législative sans coalition ba tey mi ngi xamal ne jeudi le 26 gouvernement bi dana jàkkaarloo askan wi xamal leen li leen fi bàyyil ci nono maanaam gouvernement bi fi jóge li leen fi bàyyil ci alal ak ay tooxi doona te dinañ ko leeral le 26 le 26 nar naa day waar réew mi li fi tasaaroo lépp ñu war a xaw leeral ko yàlla baax xam nga njaay joxal imaam mu def ñaan ñu tëdd bi suba ak jàmm wa shukran yàlla defar seeni mbir amin defar suñuy mbir amin ci def ci suñuy poos dara amin salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu amin waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu bu leen fàtte di abonné ndax moo leen di may bépp vidéo